salaamaaleykum sénégalais ak sénégalaises ñu ngi leen di nuyu di leen sargal di leen ñaanal jàmm dellusiwaat nañu ci émission Dox Daje tey la ñu ngi dajante artiste bu mag ñu koy wax Bella di daanaan di ko am exemple la ci métier bi Bella ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Tafa maa ngi lay fay di la tatagal sama rakk ji sama xarit bi namoon naa la di nuyu àdduna yépp nag di nuyu fépp foo xamante ne nii suñu fans yi ñoo nga fa di nuyu aussi diaspora bi di la gërëm tamit yow tamit ci ambition bi nga am di liggéey bu mucc ay bi entre ñun ak yow mu lay won ni Sénégal lépp ambition la lépp gëm-gëm la lépp gëm sa bopp la rek sama rakk ji. kontaan nañu yow suñu jigéen nga suñu xarit nga suñu lépp. macha allah mais Bella naka Thiès ak art bi foofu affaire bi mi ngi avancé bu baax. Tafa nag yabuma la waaye boo nee art Thiès ngay xalaat nag. doo ma nangul lool nangu nga ma ko soo ne Thiès ngay xalaat te la ngeen fa bawoon moo fa nekk te la fa nekkoon jugu fa parce que Thiès ndaanaan ni ña nga fa ba parce que Thiès aussi dafa am lu raar Tafa mooy que benn artiste am nanguwul a génn dem wàlliyaat feneen su génn dee am benn ñooy génn te boo demee wuti li ngay am ba pare da ngay daw dellusiwaat Thiès mu mel ni ñun Thiès mooy suñu pari ñun Thiès lañu am waa Thiès lañuy tiitaroo doomi Thiès lañuy tiitaroo ña nga fa nag di doxal aar bi ci nuñ ko mënee di jiitu bëgg di set di sellal pour xale yi topp suñu ginnaaw mën a def différence boo xamante ni kenn du leen yedd wala duñ def loo xam ne loxo day dem gémmiñ lépp ñëpp ni cey mais Bella comme ni nga ko waxee bu nee aar xel yëpp day dem ci Thiès mais Thiès lan mooy seen secret parce que macha allah talent rek a fa nekk lan mooy secret Thiès. suñu secret bi lenn bi ci gën a jiitu nag bi ci gën a jiitu mu gën cee jiitu muy bi ñu ñëpp ñeewee mooy dañoo am li ñuy am ba pare nag boole ci ànd rak déggal mag yërëm xale ñu boole ci ànd jiboo doon benn Thiès ci laa gis dëkk boo xam ni artiste bu ne ñëwee ngaa dem sa kër morom ni ko loo toog ngeen ko yakkal ma añ ci Thiès sa am néew na lu muy am defaral ma ji ma naan maa ngi ñëw xam nga am na benn jour Abidjan dafay ñëw sama kër dugg ci taxi woo ma téléphone ni ma Bella loo toog man ko teeb bëgg a dégg suul mun ma defaral ji maa ngi ñëw taximan bi ko indi dañu mënul gëm loolu barki Cheikhul Khadim dafa taxaw ne naa génn ba mu gis ma ndax musul gëm artistes yi demee noonu ak xeex bi ni mu baree suñu digganteeg loolu Thiès nag fort boobu la am mag moo jiitu rak topp rak déggal mag yërëm rakkam ñun Thiès fort boobu la ñu am moo tax aar baa ngay dox bu baax ña ngay sant macha allah ñu ngi kontaan bu baax mais Bella instant yi nag xam ngeen ni jamono ji ñu toll nii réew mi am na ci situation yi ñu nekk nga xam ne tey temps yi dañu gis dañu waxtaan ci actualité bi dañu gis temps yi accident yi bari te yow ngay artiste doon koo xam ne da ngay jàngale da ngay yeete di sensibiliser tey lan ngay wax chauffeur yi ak client yi. Tafa defe naa chauffeur bi jógee këram bàyyi njabootam dugg oto ni ma ngay dawali yàlla bu sañoon du def loo xam ne daf koy accidenté loo ndogalu borom bi da ci aajow nag ndax ku nar a weesu sa bis sa deewin ñaaw loolu la yàlla dogale boo nar a weesu sa bis rek sa deewin dafay ñaaw yàlla moo dogale noonu te ndogalu borom bi itam ñu nangu ko mais tamit dafa am loo xam ne dafa am mooy daw nànk dal nànk yàgg ci tali moo gën yàgg hôpital tali bi xatul xol yi ñoo xat nañ ko jéem a rafetal ba mu baax tali bi xatul xol yi rek ñoo xat nañ ko jéem a rafetal ba mu baax chauffeur yi xam ne ay nit la ñu yar ay nit la ñu yabuñu ay xar nit ñi tamit respecté loolu ñu xam ni di ku ci nekk dangaa jóg rek dem ci yoon ndogalu borom bi nag bu dikkee nag kenn da ci mënul dara nag waaw mais daal oto bi daw na bu bari oto bi li mu yab bari na yooyu nañ koy moytu li mu yab bari na oto bi daw na bari oto bi séchage na yooyu nañ koy moytu te ñu gëm ni nag ndogalu borom bi lay am loolu ku yëpp nangu ko ñu ngi noonu wax nga lu am solo ndax lii rek la ñuy xaar ci artistes yi ñu jàngale di yeete kon boo jàllalee message yi dinañ si bëgg ñu ci kontaan mais Bella xam nga ni jamono ji Sénégal dañu changé li nga xam ne moom gouvernement ndax xam ngeen ni président Macky Sall moo fi nekkoon daal di dem élection président Diomaye gagné ànd ak Ousmane Sonko lan ngay xaar ci gouvernement bi ak lan nga leen di conseillé. waaw gouvernement bi nekk bi falu nii nag muy président Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ñoom la jeunesse bépp àndal ñoom la ñëpp faral wax dëgg yàlla man moom ñoom laa campagne la ñoom laa faral wax dëgg yàlla mais tamit ñoom dafa mel ni ñoo ci gën a mettile ndax dañoo ñëw fekk Sénégal yàqu yaxeet xale yi ñeme dee bu ñu gisul leen neex génn ci biti génn ci mbedd mi jaay seen bakkan ñoom ci loolu lañu tombeel te nag may wax ni kenn falu leen jeunesse bi ñoo leen fal jeunesse bi ñoo dee jeunesse bi ñoo blessé jeunesse bi la ñu tëj kaso te kenn gisatu leen kon donc ñoom jeunesse bi moo ñoo leen xeexal li may xaar ci ñoom mooy di njëkk def mooy gestu jeunesse bi ndax wax dëgg yàlla nit ñaa ngi jàng di diplômé amuñu liggéey ñu jël seen place yi di ko jox keneen koo xam dafa am branlon xale yaa ngi jàng ba bëgg a dee amuñu liggéey koo gis mu jaay café Touba ci mbedd mi wér na ay diplôme am teg place am ba mu waroon a am ñu jël ko ki def ko keneen ko fa gën a jot loxo loolu xaaruñu ko ci gouvernement bi dañoo foog ne bu ñu ñëwee rek lépp jeex te donte commencé nañ nag ñu bañ yaakaar tas yàlla bu yaakaar tas parce que tamit nit boo ko falee ba pare fekk mu yàqal bul yàkkamti Sénégal nag dañoo am cat muy dañoo gaaw a yàkkamti moom waxuñu woon lii moom de xaaroon nañ ko biñ fi toogee yàggul dañ leen bàyyi ak seen xel bàyyi leen ak seen bopp
ñu xool ñu doxal ñu gis ndax ñoom ñi yéeg xam nañu xale yee leen fi teg wàññi dund gi jaboot boo ko wàññilee ceeb ak dëwlin def saabu ak suukar wàññi nga ko li ko gënal après leneen looy doxal nga door koo doxal ndaxte xam nga ni gis gouvernement bu bees bi niñ ko tegee nii ministre yi ñu far sax pratiquement kenn xamu leen ba pare ñu wàññi ministre yi jël poste yi bu ci nekk poste ministère yi nga xam ne dañ ko daan xaajale ñu jox ko ñeen maa ngi dégg président Ousmane Sonko naan ku am junni ci àllu réew mi dañ lay topp gis nga Diomaye ni mu def barki démb Thiès président Diomaye Faye ni mu def barki démb Thiès yor ay 42 hectares ak ay lu hectares ak ñi ci biir dëkk bi amuñ sax 3 hectares wala amuñu fu ñu dëkk loolu dafa jaaduwul jekku rafetul te naam mi ngi koy dindi ñu koy ñaanal yàlla yaakaar bi yàlla bu mu tas ndax am nañ ci ñoom nag yaakaar li waral dee gi li waral xeex bi li waral tëdd ci kaso bi te gën gisatul xale yooyu li waral métital bi li waral souffrance bi yépp mooy que changement am changement la ñu bëggoon changement am na ñu ngi leen di déglu waaye buñ leen profité waaw leen may temps ñu liggéey suñu état yomb ñu noonu suñu ministre de la culture parce que loolu it dëgg la état bi waaye xam nga yàgg nañu am te ministre de la culture suñu ministre de la culture bala gis-gis nga am ci moom ak lan nga bëgg exact ministre bi mu def liñ koy xaaree wuuteeg ñi fi nekkoon jàng gis nga Tafa dafa am lu jekku rafetul ñun suñu ministre yi am pratiquement daaw ñu leen woon xam wala buñ leen di xam lu bari dafa am yu ñaawal yoo xam ni des fois artiste day feebar nga jóg ministère de la culture yàlla xam na ne boo fa déposé lettre da ngay toog quelque temps ñun la réer nga déposé waat ñun la mi ngi en cours artiste boobu jëfal Sénégal artiste boobu sonal Sénégal wala duñ ci def seen loxo ba yàlla moom ko par rapport ak ñun suñu génération ñun bu ñu feebaree mën nañ ko bañ parce que du ñoo tombé ci cachet millions yi dañu waxante dëgg ñun ñoo tombé ci cachet millions yi ñoo tombé ci oto yi ñoo tombé ci tukki béeg yooyu suñu papa yi bi ñu théâtre ak suñu yaay amuñu ko woon ñoom seen cachet bu mu taanama 50 000 kontaan nañu kon kooku bu jëfalee réewam bu sonnee mbaa mu feebar mbaa mu am jafe-jafe da nga koo war a gersu ndax ku sañoon doo ñaan ku sañoon doo tàllal loxo xanaa xamoon ne kii maye kii ñaan ko gën a sonn ndax buñ la gàntoo nga rus buñ la mayee nga rus kon donc yooyu dañ ko war a suul ministre de la culture li ñuy xaar ci moom mooy que ñun ay homme de culture lañu mu gersu bañ a def comme ñi fi nekkoon déggu li ma la wax Sénégal tàmm nañu fol li tàmm nañu réseaux sociaux ñeme nañu dee lu leer lañ la wax bi ma ko yóbbu doxal ak nguuru Sonko gi président Diomaye ñëppay doxal maa la ko wax comme ni nga ko waxee ñëppay doxal waaye balaa ba tey ñu toll ci jamono réseaux sociaux ñëpp ni TikTok ñu ne Instagram ñu live ñu Facebook yi balaa yow ngay artiste liggéey ci image ñu dégg ay nit ci réseaux sociaux xëy na am na ñuy wax lu baax am na ñuy wax lu am ñu bëri gis-gis nga xam ne la Sénégalais war a teg seen loxo ci réseaux sociaux bi ci réew mi ndax yenn yi dafay xaw a doy waar daal boo koy gis te yow war nga jàngale war nga yee dafa wax nga lépp gis nga Sénégal lu ñu sóob rax ca pëlam ñun lu ñu sóob dañ ci rax pëlam dañoo mën a roy ba dàq dañu xamul lan mooy valeur image dañ ko xamul parce que da ngay réseaux sociaux li mu yàq moo ëpp li mu defar TikTok mbedd la Tafa TikTok mbedd la te internet bi netul loo fa def tey denc mën ngaa toog ba ami set ñu la koy tegalaat te heure boo tàppee fekk ko fa nit ñi sóoruñu loolu ñun dañoo baaxoo léegi bu ñu waree xuloo internet TikTok la ñuy dem pour xeex xuloo bu ñu waree saagante ay ndey TikTok la ñuy dem pour saagante ay ndey bu ñu waree weeroo TikTok la ñuy dem pour weeroo mu mel ni suñu sag dafa sàggeeku mu mel ni amatuñu kersa mu mel ni suñu sutura dañoo réer mu mel ni ñun ay bàyyi ma moo ñu tane te ñun baaxoowuñu woon loolu gis nga Sénégal gi ñu baax ñi dañ fay tëdd jëf bàyyi fi Seydi Hadji Malick fi la tëdd Rabbil Talaatu Cheikhul Khadim sama waa ji fi la tëdd yàlla na yàlla taaxu ci barkeem maam Boukounta maam Limaamu Laay Mahdi maam Baye Niass ñu baax ñooñu fi tëdd yàlla du neenal Sénégal ku ko bëgg a yàq yaa yàqu dama lay wax Sénégal ko bëgg a yàq yaa yàqu mais nekk jigéen baa nga nekk ponkalum góor toog ci internet tagg saaga ndey wax ju ñaaw mel ni sa ndey du la seetaan mel ni sa baay du la seetaan mel ni suba du am mel ni waroo njaboot mel ni waroo dégg ay doom suba nga teg leen di leen wax man nii laa fi nekkee woon am na loo xam ne yàq sa wayu doon nga taxal sa ndey tilimal sa famille àdduna jaru ko ndax àdduna bi jeex na ba pare te looy bantee fekk la ca mën nga koo bàyyi nit ñi dañoo dee di dox kon dara jël fi lu ñaaw wala di ko fa wala di ko fi def dem nañ ba kenn sañu tuuti xaritoo yow boo amee xarit yaa ngi enregistré sa xarit pour ëllëg boo leen xuloo nga weer ko waaye loolu ànd bu sincère mais boo nga mën a am xarit nga nekk sa bopp toog ci sa ruq ànd ak say mbokk ki nga bokkal ndey ak baay ak sa yaay ji la jur ak say frère ñooñu bu ñaawee ba ñaaw tamit ci biir néeg bi ngeen koy lijjante waaye kenn bu la xas mais àndandoo bu bari bëgg détail bëgg coow taluñu liggéey mën nañu wax lëj leen nañu en fait am na ci ñoo xam dañoo lakkle waaw dañoo lakkle waaw
ndeysaan sa liggéey foofu ci télévision waaye am solo nan la jaajëfal sa diggante El Hadj Ndiaye madame Ndiaye waaw sama diggante ak 2S nag Tapha Touré bala maa commencé loo gis dafa am jàppal ma diw man su ma duggee 2S yàlla ak Ndeye Ndack Touré la ak Amadou Ndiaye man ñoo ma dugal 2S man tonton Thier bu Evenprod moo ma woo fekk ma may julli li lay won ni gis nga àdduna ku yebu noppal fekk ma may julli ma julli ba wéttu ba pare mun ma waa 2S dañ naa soxla ma koy reetaan naa ko boo amee crédit bu yàq doo ma ko may mun ma am na ku lay woo ma toog Ndeye Ndack Touré woo ma invité ma émission sonn ci man nag mu nekk nit ku ma bëgg ba ma xam ko ci sama bopp ma nekk nit ku ko sopp ndax ay valeuram fullaam faydaam ambition ak am personnalité ak diiñam ak kenn mënu ko bañ a waxal dara lu ñaaw fii ci Sénégal kenn mënu ko waxal lu ñaaw moom sang na boppam ba mu set góorgóorlu na ci côté boobu nit ku baax moom ma ko dugal bi ma demee ñu invité ma Vousseno mu waxtaan ak man ci jeudi ba Amadou Ndiaye woo ma ñëw maire signé ma contrat maman nekk yaay bu baax la maman nekk yaay bu baax wax dëgg yàlla maman nekk yaay boo xamante ni dalay yar ba ni nga màggee maman Marème dalay yar ba ni nga màggee boo defee lu jaaduwul du la gëdd ci biir nit ñi du la frustré dalay woo ba ci bureau ne li nga def pour lan gis nga xale tant que mi ngi dund yar weesuwul ci moom noonu laa fa nekkee ma liggéey fa 2 ans ñu jox ma émission donc sant yàlla la ngëm-ngëm ak liggéey Père El Hadj xam nga ni Tapha maa ngi yow ñoo nekkandoo 2S liggéey rek la gëmul leneen gëmul ay wax gëmul ay détails liggéey la def la war mais bi ñan ñoo say sponsor ay say bu baax macha allah ay télé yaa ngi nañ am na ñu ne sa man maam Thierno daf may sañseel lu bari ñëy daf may sañseel Bokar si borom Golleri Kuti daf may sañseel tey nag sopp Serigne Fallou moom moo ma sañseel xale bu mën a ñaw bi tata awa bu mën a ñaw bi ndax Fallou danaa tata awa rek yóbbaale ci ñëpp bu mën a ñaw ñawaloog la ñawoo bi la def ci Abdou Aziz yow kii Tapha Touré xam nga Abdou Aziz ma tàmmal di wax émission moo tax man la Abdou Aziz sama doom ji maa ngi koy nuyu Tapha Touré gis nga àdduna looy def rek da nga cee soxla ku lay gunge àdduna looy def rek soxla nga ci ku lay gunge te ñun mënuñ dem sans tailleur ndax bis bu ne dañuy génn télé te bis bu ne dañuy bëgg a sol lu bees ndax boo sol lu bees am benn mécontent bu nekk ci ruq ba saaga la ndey ci internet bi kon ça veut dire que dañuy soxla tailleur yi di ànd ak ñoom ndax ñoo ñi sañseel tamit ñoo ñuy tax ba ñu belli wax dëgg yàlla mi ngi noonu déedéet man bu dem tey du ma siiw te du ma am doom du théâtre man bu dem tey sama kaw laay toog jàpp sama ñaambur liggéey leneen xam nga lu tax gis nga Tapha siiw du jaami borom li nit def di ca torox nit nga koy def di ca tedd xam dëgg la mais boo siiwee dinañ la baatal dinañ la waxal lu ñaaw dinañ la xas ku war a dugg sa vie dina dugg sa vie ku war a dugg sa vie dina dugg sa vie te donte liñ lay seedeel xamuñu la yow génn nga ci télé bi rek ñu boole maas ñoom gi ni génn kat télé yëpp a ñàkk kilifa génn kat télé yëpp ay woyu lañu di la wax lu ñaaw sa ndey di ko dégg di la wax lu ñaaw sa baay di ko dégg ngay borom famille di doomi ko am na loo xam ni même boo ko àttanee sa ndey du ko àttan moo tax ñun fi ñu teg suñu tànk dafa war a leer fi ñu teg suñu tànk dafa war a baax xamul tax moo la leer dañoo am yaay am papa am ku ñu bañ am ku ñu bëgg bu ñu jël aar bi rek def ko ndox fu ñu neex la ñuy dem fu ñu neex la ñuy wax lu ñu neex la ñuy def mais nag aar ñett la bul fàtte dafa am ko aar bëgg mu bëgg aar am ko aar bëggul aar am koo xam ne dafa bëgg aar te aar bëgg ko mais dafay mën a jaare pour lijjanti ay soxlaam kooku nag mooy defi ñoom bi ki tooxi doona waaye aar du ëmb day fay rek aussi lépp lañ leen koy nangul Tapha maa gën a kontaan yow sama rakk ji nga xam ne dañoo ànd démb tey taxul tout le temps muy rafet te naam bu dee rafet day gën a rafet ma daan ànd ak sama Maada Touré daan ñëw seen kër changé wuloo bët bi nga yor ba léegi moom ngay xool nit ñi ñàkk ki ñaan teg ci boole ci mën li ngay def am ambition parce que lii ambition moo ko waral démocratie moom ku ne xam na mooy lan ku ne wax sa xalaat te àdduna bi foofu lañu toll dañoo toll ni ku ne wax sa xalaat mais ñi war a wax dañoo noppi ñu toll ñi war ta wax ay wax moo tax réew bi jaxasoo dëgg la ñi war a wax ñoo noppi ñi war ta wax di wax moo tax bêtise di am saa su ne
mbaa leen temps si non jërëjëf merci